Abdou Mbow mi nga xam ne mu ngi bokk ci groupe parlementaire Takku Wàllu Sénégal ñooñu nag lay attirer seen attention ñu bañ a politiser affaire bi kenn ku ci ne di nga am le document à ta disposition xam lan la ñuy toppee ki nga xamante ne moom mooy l'ancien ministre en question boo demee ba war a àtte nga àtte ci sa akulay taala mais bañ a suivre li nga xamante ne moom mooy sa chapelle politique mu di vraiment intervention bu am solo interpellation la sax laay wax loo xamante ne am na solo ci jamono ji ñu nekk voilà mbokk ñu bàyyi leen ngeen suivre ki nga xamante ne moom mooy El Malick Ndiaye dellu si na après quelques 15 minutes quand même de suspension ñu war a déglu ki nga xamante ne moom mooy l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante ne moom moo war a jël kaddu justement ngir ñu mën a wëyal li nga xamante ne moom mooy la séance plénière Falil Gadio donc ñu déglu rek ki nga xamante ne moom mooy le président de l'Assemblée nationale mu wëyal liggéey bi bu jeexee rek ñu dellu ci li nga xamante ne moom mooy commentaire yi nga xamante ne moom lañ leen war a defal donc au bout du compte. Honorable député, Honorable Bakary Diédhiou se prépare. Assalamualaikum warahmatullahi maa ngi nuyu ñu teew ñëpp di jiital di nuyu ak chef du président tellement di département di nuyu monsieur le président Abbas Fall ak mboolem honorable député yi góor ñi ak jigéen ñi nekk yëpp di nuyu ñu ngi seetaan moo xam ñu nekk ci salle bi ak ñu nekk seen direction bi seetaan ak ñu nekk biir réew ak bitim réew di jël si ñu daal di ci arme bi di Pape Ndaw commandant te nekk en premier ministre Ousmane Sonko di ko jaaree président Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Faye di ko jaaree mboolem Sénégal yëpp ñu ngi leen di gërëm ak yéen ñu la toll. ñu bokk na daal di gis sa mbari dana waay suñu dund jàmbur moom pour mën a yàgg liggéey kon jàpp naa ne am na jaay doon bi ñëpp xam moo tax dañ ko gàttal lii borom ci campagne la ñun ñoo campagne woon bu ñu gañee di leen yàlla xale Sénégal fii kon ba leen suñu si lañ dégg naa nag sama naataango député yenn yi taxaw ci ñu président Macky Sall moo tegoon rapport bi pentem waaye dañuy xamal ne Sénégal yi ne rapport bi président Macky Sall def ko ci coobare Macky Sall moom def rapport ci rapport bi estimé ñoo ngi sant mu def ko ndax financement yi nga xam